acum dama ne yegg si ngeen ci Ngéwël Info xibaar yi leer te wér te wóor baax ni bàkkub lem bu ñu bàkk ci bàkku wax set bu baax baax jubali baaxeen kër baay baax dama ni géwaloo mbaay géwaloo mbaay acca cum bàkk ma ñu dem acum dama ne tey Ngéwël Info dañuy tàmbalee ci ki nga xamante ni moom mooy le roi di mbalax di Youssou Ndour Youssou ma jigéen Ndour Youssou Mari Sène Youssou bu ndey soxna mbuub Ali Ndiaye ak Kumba jigéen ak gañ si rek ma jigéen acum dama ne olof dafa wax ku la jiit su nekk bu lëndëm moo lay mën a wax fi nga toog waaye tamit dafa wax ni dëkkub silmaxa borom benn bët ak moom te ngaay ba silmaxa borom luuma yaa ko moom li xew lan la dama ne Youssou Ndour dafay génne woon ay jamono li nga xamante ne mooy waaw Dakar gi ci yoonu mandat kenn mënu faa dem xanaa mën a jiital ci yàlla may ko ci yàlla may ba acum dama ne lii la Youssou Ndour woyoon Dakar ga sa yoonu maanaat waaye tamit lu ñor tàbbee gën lu gësam indi moo taxit ba mu ñoree daa tàbbi ndax Waly Balago Seck doomi Papa Thione ja ak jaaga ja ka nga xam ne nii mooy fara marine ba fara kokk fara dooj fara yëngatu ka nga xam ne nii masàllaa moo xatle ci kaw xatle ci suuf lu mu wax ñu jàpp ni daa tontu ndax korog ba muy dem kër maamam fële ca marine fa la romb baayam Papa Thione mu toog ca taatu Dakar ga naan day ma ci Dakar di ko raas rek mu romb Dakar ji yaakaar ni nag Dakar ji mook Dakar ja ca yoonu mbaa daan ñoo yem ca la fente wooy wax lamp ba mu leere guy Dakar ga ca yoonu maare ni wicci wicci lu wacca taw ba lay ga ca ronu xaal ga dem naa fa gis naa ko waaw ndeysaan ca la papa yu jël Dakar ga ca yoonu maare suppali ko bojo ñu wax mu ni bojo ñu waxaat mu ni bojo ñu waxaat mu ni bojo bojo ñu waxaat mu ni bojo non non bu leen may bës doxal sa dox bojo bojo bu leen wutal bës doxal sa dox yow daal buñ la tardeel doxal sa dox